asalaamaaleykum mbokk yi tey moom sama xol neexul quoi sama xol neexul waaw maa leen di nuyu di leen sant bu baax a baax dama leen bàyyi rek ngeen déglu ndaw si nii lu mu wax doy na waat trop trop li ma si gën a métti mooy daa wax ay waxam ba pare am ñoo xam dañoo jóg di ko tàcc quoi te li mu wax tegu ko fenn di saaga kilifa diine xaw ma dañ ko yónnee xaw ma nañ ko déglu ñëwaat ñiy léegi mer ñëpp dañoo nekk ci lu dul dëgg wala ñuy waaj njubadi wala ñu am ñuñ lëkkaloon ñooñu nag ku ci def lu jubadi ma ne rëqal ndigam lu mu laaj ñu def ko. monsieur le ministre damaa dégg fii léegi ku fi taxaw daan ne la lan moo tax ngay sécuriser sëriñ si bàyyi sëriñ see waa ana sëriñ boo xam ne nii dangaa yor say rawaan yoo xam ne ñoo fi mën a jële président Macky Sall nga nekk sëriñ boo xam ne yaa ne woon su su Khalifa Sall duggee ci kaso bi maag moom ñooy bokk ci biir nga wax sa wax mu teggeeku nga bëgg a taxaw fii laa la wax li ñuy wax ragaluñ ci sëriñ bu fi nekk doon sëriñ ñu jox la cëru sëriñ ku fi nekk bëgg a jël président Macky Sall def ko morom ñu dal sa kaw ku respecté suñu kilifa ñu respecté la ku respecté wul président Macky Sall président de tous les Sénégal ñu teg la sa place ragaluñ maa ko wax man Amy Ndiaye ñii bi maa ko wax ma ne monsieur le ministre xoolal ku fi bindoo ne tama ñu tegale ñaari boor président Macky Sall lu leen seen sëriñ jaral ñun jaral nañu lu ko raw moom lañ àndal tey moom lañ àndal suba moom lañ àndal gannaaw suba ma ne sëriñ day jël li yàlla wax mu def ko di koy sëriñ mooy lan ku fi yàlla teg nga ànd ak moom su yàlla jeexalee nguuram nga ànd ak keneen ka fi yàlla teg sëriñ noonu lay doxee maa ngi sant nit ñi di gërëm nit ñi di leen wax ne xoolal ma ne ay président Macky Sall gi suñ bakkan lañ ci teg lu mu leen jaral nañu ko wasalaam. waa gars yi ñoo gisandoo wax na ay waxam yu ñaaw ba pare gars yi teg si di ko tàccu di ko encouragé waxuñ ko dara lu dul di ko tàccu di ko encouragé ñun nag jege Macky Sall loolu la jaral ñun sëriñ yi jaral nañ ñu lu ne bu laajee bakkan sax ñu kii ko nañ déglu ji Ousmane Sonko lu mu si wax ñëwaat léegi. waaye fi may waxee ak Sénégalais yi mooy ñu delloo si seen xel xam ni mbir mi day raam di dem. yegg na ci ñag ba nag ay weer ak ay at a ngi nii ñuy alerter Sénégalais yi ci Macky Sall li mu andi Sénégal te mësuñu koo xam dama bëgg ñuy dégluwante te di fagaru balaa musiba di am ndax waxu waaso mësul am ci réew mi ci Macky Sall la amee waaso te waaso taal na Rwanda waaso taal na Libéria waaso taal na Nigéria waaso taal na feneen ak feneen ak feneen foo dugal waxu waaso rek andi nga musiba ci jamono Macky Sall lañu njëkk a dégg waxu waaso diw ethnie bii la bokk diw région bii la bokk diw tarixa bii la bokk diw lii la bokk loolu ci Macky Sall lañ ko mës a dégg mësuta am li may wax nii dama koy baamu rek te lu nit ñi di nguur-nguuri la ci suuf waaye nañuy ñeme wax ji ndax wax goo ragal rek moo lay dabi ëllëg ci Macky Sall lañu njëkk a dégg loolu fii ci Sénégal te moom ak ay ñoñam ñoo ko yor di ko wax bis bu ne ci Macky Sall lañu njëkk a dégg ndaw soosu li mu wax démb bu doon kenn ci député Yewwi Askan Wi wala opposition moo ko wax kon réew mi xar na bu yàgg ci moom la ñu mës a gis loolu tey kilifa diine la ñuy attaqué publiquement ñëpp di ko gis ci koo xam ne li gën a tuuti ci njabootam mënoon na ko faj te suñu moytul fa lay mujje de nañ ci bàyyi xel parce que ku yor njaboot gi am fu mu ko teg nit ñëw taxaw ñeme taxaw fële ñëw wax lu ñaaw lu mel noonu micro yëpp taxaw te mu leer ni ci gën a tuuti ci njabootam mën na ko fajal boppam nañu bàyyi xel ci li xew ci réew mi te kuy borom kàddu nga àddu ci te lépp benn responsable la mooy Macky Sall te dara waralu ko lu dul bëgg a moy ci nguur ci loo xam ne àndul ak bëgg-bëgg sénégalais ci jamono ji te li may wax
nee naa leen ay fan a ngi nii ñaari weer a ngi nii maa ngi ci àll bi ñaari weer a ngi nii dëkkaan sénégalais yi doyal nañu sëkk ci Macky Sall. waa gars yi ñoo ko déggandoo waaw lii moom man Sonko daf ci yàgg a wax quoi xanaa kay tey lay doog a feeñ quoi tey la ko gars yi soog a bàyyi xel nii mais yàgg naa wax lu mel nii ñoom liñ fa bëgg a indi buñ ko nangu bugg a xaajali kër diine yi mais buñ ko mës a nangu nañ ci teg suñu bakkan nag luñ ci góobe gar ko jaajëf sama gars yi abonné leen ci seen bii nii di BKM TV jaajëf sama gars yi bégg naa leen bu baax a baax ngeen leen yokku abonné rek di seetaan vidéo yi jaajëf